Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. mbokk yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba xéewal feeñati na ci Touba Daarul Minan boulangerie pâtisserie Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke nekk ci Touba Daaru Minam ci mbedd mi ubbi ko ci penku penc mi jëm 28 gérant ba di Serigne Khadim Rassoul Gueye ñoo jëlee ay matériel yu am solo bitim réew ay jumtuwaay yu am qualité dëppoo ak bépp norme bu boulangerie di laaj li ci gën a yéeme cet gu mat sëkk lañu àndal ci seen liggéey mburu yu ñu leen di jagleel poids bu diis gànn lay àndal waaye suñu pâtisserie lépp lu ngeen di soxla ci wàllu gâteau moo xam muy croissants wala brioche wala pain coco pain raisin wala cake bépp xeetu gâteau bu ngeen di teewoo yéen ñi nga xam ne yéen a amal seeni cérémonie lu mën di doon moo xam muy màggal réception wala ngénte mën ngeen a def seeni commande bépp xeetu gâteau bu ngeen yi teewoo ñu defare leen ko ba mucc ayib livrer leen ko ci weeru koor gi ñu dëkkmal nag ay xéewal yu yaatu lañ leen di jagleel ay ngir gën a jege askan wi daañu leen sampal ay dépôt ci biir quartier yi nekkee ci biir dëkk bu sell bi mën ngeen a jokkoo ak gérant bi di Serigne Khadim Rassoul Gueye ci 76 135 35 34 wala 77 212 88 di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir borom Daarul Minam ñi ngi ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doy. fanweeri fan yi mag sëkk si laa koy woore wenn mbubb laay nekk doole ji bari tëcc rek mbaa ma tëcc ba ngeen mokk ana maa sàkkoon jataay bii nag ndax kii dafa ñëw am lu mu nettali muy sama doom ci yow mii ma woon bàyyam bi nga xam si ni moom laa joxoon lépp man du ma joxe bopp di rocc ci aw lamiñ moo taxoon ma woo ko mu ñëw teew ma ne ko bisimilah. jërëjëf dégg naa wax ji bu baax kàddu itam rafet na waaye Fatou mii day sama soxna ngeen may ma ko ci faratal yàlla ak sunan Muhammad waaye réew na ñàkk na kersa gàtt na ay wax nu ko neex la nekk ci kër ga te moom ñeewul benn moromam li mu war a am lépp mi ngi koy am kon moom lan mooy problème am takk ñaareel war na indi problème yi ba mu jaral ko muy takk bagaasam naan day fay loolu fan la ko teg jigéen de te man kuy nekk sama jabar dama lay mën a yilif su ma la mënta yilif duñu nekk man góor laa war naa takk ba ñeenti jabar suñu diina daganal na ko ah mais bi ma takkee ñaareel ba léegi Fatou may ma jàmm bu ma nee benn mu ni ma fukk nu ko neex lay defee ci kër gi nu ko neex lay waxee man mënu ma loolu tëgg ko fenn waaw le problème nag mooy man moom laa jël si damaa bëgg mu jël ay bagaasam gàll man loolu mooy sama problème loolu moo ma fa indi li la war boo ci nekkoon kon du ma déplacé wu di ñëw fii man mii yow xam nga li nga def bàcc da ngay wax Fatou daa yaradiku yaa ko gën a yaradiku fuuf. waaw allo waaw man la kay Xaadim bul dem ci kooku de dama ci Xaadim Fall kooku portam baaxut day xumat waaw dama ci Xaadim Fall waaw moom moo ne ci yoonu bàqee wi rek boo àggee moom porte yoo bëgg dina la ko defar armi ñoo boo àgg lépp lay liggéey dama ci moom waaw ñu gis ñëpp seen porte day xumaat ak yëf yi kenn xamul rek waaw baax na Xaadim rek góor gi mesurer say problème bu ma ni mesuré dara yow boo nekkee fii naa Fatou dangaa yaradiko yaa ko gën a yaradiko fuuf ndax ñoo la mag fuuf nga toog fii naa daa réew. yow dañ la bàyyile dañ maa bàyyile bàyyi bu xuusee nga moo tax ma war a xuuse bàyyam bii maag ci puub dogal waaye bàyyam bii moo la gën a dal téeméeri junni yoon daa xamul li ma xam loo xam li ma xam doo gor doo gor jaam bu mag nga jërëjëf Fatou bii bi ma la koy may
ak ni meloon sama jarbaat bëgg ko ca gàdd njas Ibrahima ñi ngi ma ne ko duma ko may yëkkati ko may la ko ci farta si yàlla ak sunnas Muhammad nga torturé ko nii nga ko def nii te bul fàtte nag ba ma la koy may gis nga na meloon te ba ma la koy bu la neexee nag ba ma la koy may ngay ciikar yoroo dara taqoo dara fi ne bu la neexee nag lonkoo say seen ak say lam ñëw naa ma faatu ñee cëm doo nitug dara. samay kilifa ngeen maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi mais gis nga lépp loo xamante ne si waxante woon na ko man defu ci dara yaa ngi dégg takk deuxième femme bi man la neex convoqué wu ma ko bu ma neexoon tey police lay fanaani parce que dañ koo diggante woon ba mu leer nañ ñi monogame lañ signé man ak moom waaw ba mu takkee deuxième femme au lieu mu jaar ci yoon de mais dafa nekk di jéng di féetee kee complètement pour la booba nga waroon a ñibbisi loolu mënu ma koo séyaale man booba nga waroon a jël say bagage ñibbisi fii nga xam ne am nga baay bu mat baay booba nga waroon a talañ say bagage ñëw sëñ Ba kii jigéen la bay Samba ba ma man ñàkk nga fayda trop xaadim doo nga mën lu baax ji moom laa koy booleel waaye ñiy dëj ñoo ngi bëgg yàgg ci biir de ñoom bañ fi duggee ba léegi mënuñoo génn nekk ci salle bi di wax lu ñor soof nañ trop xanaa kay bu nit fayee kay wala ko ba daa fay wala tas sax war a bàyyi ba koor gi jeex wala ñu dog soof nañ trop waaye billahi laa wax ne billahi wallahi wa taala su ma fi naree bokk mii su mburu yàlla naa faatu wax naa lu leer nañ kenn laa fi du bokkal man dama fee ñëw dong pour ndog di woo def mais fekk yi fi am moom ma xool ne nu ma def waaw wàcc leen seen tension jigéen amul lu gën sëy amu ko ci jigéen dafa war a fonk borom këram seen nga ki la fekk sa kër ndey ak sa kër baay takk la yóbbu la ci këram di la wëgg ko xoon kooku amu fayam bon jigéen dafa war a respecté borom këram yàlla nee na sa borom kër bu amoon ay góom ba mu ràmm nga mar ko ba benn góom desatu de taxul nga jot àqam bon jigéen dafa war a fonk borom këram da ko war a topp da ko war a càmm da ko war a topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem waaye du ne rek bu sa borom kër waxee benn nga ne fukk ndax li may gis ngay wax nii ku ñàkk teggin nga ndax gis naa la léegi ngay wax ak sa borom kër day katay loxo te loolu kenn du ko def sa kilifa nit da ngay respecté sa kilifa seen nga bu la ñëpp gërëmoon sa borom kër mi gërëmu la seenu ngërëm demul fenn waaye bu la ñëpp baawoon sa borom kër bi gërëm la wallaahi na si suñu borom nee na su ëllëgee fan yi fay njàqare ak tiise yow doo ko fekk njàqare ak tiise ak bis benn dañ lay yee sa bàmmeel ne la jógal dugg àjjana bon sàkku sa borom sàkku sa ngërëm borom kër bu la gërëmut yàlla du la gërëm mukk waaye bis bu la gërëmee yàlla gërëm la delluwaat sa sëy na nga ko toog yéen nag da ngeen a tàmm kenn kun ci wutal wujju rek ngeen di indi ay ñeex ñaax da ngeen di régler normal mais tant que wutu leen noonu wujju rek ngeen génn seen jikko ji amal fulla am fayda nga dem nga toog ci sa sëy ba nga sëy loolu laa la sant bàcc jigéen ñëpp a yem kenn du leen topp seenu melokaan ndax bañ leen ko ba buñ ko dee muur guddi leen koy muur indi leen bon ñoom boo leen yoree da nga leen yërëm yéet leen ndax yow yaay daw guddi ak bëccëg suba ngoon waaye wallaay na sim bés boo leen woon cocc rek ñu ne mosama deful dara loolu yàlla moo leen ko bindee bon ba tax ne ku leen yor da nga leen jégal ndax suñu borom nee na kullukum raayikun wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi sàmmkat bu nekk ëllëg suñu borom dina la di ci sa kanam laaj sa njaboot noo leen doon sàmmi te bëgg naa bu ëllëgee bu la suñu borom diggee yaakaar naa boo koy tontu nga am fa lu neex bon téyel sa soxna si nga jàpp ko faatu ñëwal nga tuubal sëb sëriñ bi yéen jigéen ñi da ngeen am royukaay bu mag muy soxna Jaara maa ngi jégalu bu baax baal naa la jàppal ma la dara Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. mbokk yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba xéewal feeñati na ci Touba Daarul Minan boulangerie pâtisserie Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke nekk ci Touba Daaru Minam ci mbedd mi ubbi ko ci penku penc mi jëm 28 gérant ba di Serigne Khadim Rassoul Gueye ñoo jëlee ay matériel yu am solo bitim réew
ay jumtuwaay yu am qualité dëppoo ak bépp norme bu boulangerie di laaj li ci gën a yéeme cet gu mat sëkk lañu àndal ci seen liggéey mburu yu ñu leen di jagleel poids bu diis gànn lay àndal waaye suñu pâtisserie lépp lu ngeen di soxla ci wàllu gâteau moo xam muy croissants wala brioche wala pain coco pain raisin wala cake bépp xeetu gâteau bu ngeen di yittewoo yéen ñi nga xam ne yéen a amal seeni cérémonie lu mën di doon moo xam muy màggal réception wala ngénte mën ngeen a def seeni commande bépp xeetu gâteau bu ngeen yittewoo ñu defaral leen ko ba mucc ayib livrer leen ko ci weeru koor gi ñu dëkkmal nag ay xéewal yu yaatu lañ leen di jagleel ay ngir gën a jege askan wi daañu leen sampal ay dépôt ci biir quartier yi nekk ci biir dëkk bu sell bi mën ngeen a jokkoo ak gérant bi di Serigne Khadim Rassoul Gueye ci 76 135 35 34 wala 77 212 88 di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir borom Daarul Minam ñi ngi ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér.